بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه المجيد: وقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة ومهداة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أحمد القديم ووسيلتنا المقدس إلى ربنا سيدنا عبد الله الكريم عليه أبدا أكبر رضوان الباقي القديم وعلى كل من اقتفى آثاره إلى يوم دخولنا في أعلى وأحلى روضات جنات الفردوس النعيم. آمين يا رب العالمين بركتك سالك سيدك عبد الله. fàttali bi mi ngi tudd dikk bu yonente yi ak gaa yu baax yi mooy leeri xol yi moo di dund ruux yi. mu ne waawow ñu toll rek suñu xel ak suñu xol du dik ci yéen fu ñu toll rek ñu ngi leen di taxaw bu baax ci baatin ak ci waahir di leen doon dee dénk rek sant suñu borom subhanahu wa taala doon lee far bu baax ci ndigali dina wattu ñu ko tere yi xam ne kon noonu ma koy faral di wax rek addina du dara du dul barab boo xam ne suñu borom daf ñuy nattoo rek ba xam danañu ko jaamu am duñu ko jaamu. muy noonu nga xam ne di la fi indee woon suñu maam aadama rek di natt ko suñu maam aadama nag di ko fi suñu borom indee daf ko waxoon ne ko boole nañu la ak njub képp koo xam ne topp na njub googu rek du jar muy ragal dara wala muy jàq ci dara danañu ko dundal ci dund bu teey te bu ëllëgee danañu ko tabbal aljanna mu saxaw faw. waaye nag addina moom naka jekk ñaari kuréel di ko seq muy kuréel boo xam ne dañuy gëm yàlla jublu ko di ko jaamu di ko sabbal ak kuréel boo xam ne dañuy weddi yàlla topp rek seen bakkan seen bànneex. waaye kuréel bi nga xam ne ñoo gëm yàlla jublu ko di ko jaamu di ko sabbal jamono bu nekk ñoom la sunu borom di jox teraange addina ak àllaaxira ngir topp gi ñu topp yàlla. waaye kuréel bi nga xam ne ñoo weddi yàlla topp addina ak bànneex ñoom rek la yàlla di toroxal addina ak àllaaxira lu mujj di rëccoo koy jooy te dootuñ ci mën a ci dara ngir wan gi ñu wan gannaaw yàlla. réer googu nga xam ne doomu aadama da koy réer mooy tax jamono ju ne ñu borom di tànn jëmm yoo xam ne mooy ñëw ngir génne jaam ci réer googu ngir teg leen ci yoon bi nga xam ne mooy yoon mucc di yoonu texe di yoonu ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ndax doomu aadama moomul koo gindi du mën a gindee ko mukk jëmm jooju mooy doon jëmm li nga xam ne ñu ko gëm te ànd ak moom ngir yàlla di jaamu yàlla di ko sabbal ñooñu rek ñooy mën a mucc ñooy mën a texe ñooy mën a am seen ngërëmul borom. waaye ñi nga xam ne ñoo ko wan gannaaw topp seen bakkan ak seen bànneex ñoom rek la seytaane bi ndax ba réeral leen ba mujj gindee ji leen ci sawaraw saxiir. jëmm jooju nga xam ne moom la sunu borom di yebalit di ñëw mukk ngir jaamu la nit ñi boppam di leen nëbb yàlla mooy li alquran di wax naan maa kaana li bashari an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwa thumma yaqulu linnaasi kunu ibadan li min duni illahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum taalamuuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. mooy li sunu borom wax ne dañuy def mukk xam-xam ak xereñ ci sunu jaam wax nit ñi naan leen jaamu leen te bàyyi yàlla. loolu moom du am mukk. ndaw yooyu ngi tàmbalee ci yonente yàlla aadama alayhi salaam mu ngi boobu nga xam ne sunu borom joxoon na ko mu maanaa waneen ndanjaam ak garab bu rëy goo xam ne dafa sëpp lool te sedd guyyu am ker gu yaatu am meññ mu baree bari. garab googu di garab gi nga xam ne aw jiwam yàlla rek ko am te moo koy jox koo soob. ji boowee nag moom la sunu borom joxoon sunu maam aadama mu ji ko di ko suuxat ba mu sax mu di ko suuxat ba mu màgg ba sëq am ker am meññet mu daal di koy jëriñoo moo ñaari sunu borom boole. ker googu mooy ker gi nga xam ne képp sunu borom yërëm ci leen lay dugal ngir mu musal la ci tàngooru adduna bii addunaa ji adduna bii ak ko salteem ak ko tilimaayam. garab googu nag mooy lislaam. ker ga mooy ker mucc adduna ak àllaaxira meññet ma mooy meññetum te adduna ak àllaaxira. waaye nag garab googee day dem ba dee suñu borom am na keneen jox ko ji woow ngir mu ñëw yaat ko di ko soxal ba mu melaat na mu meloon. loolu mooy li fi indi woon mboolem yeneen tey li fi indi woon mboolem gaa yi baax yi
ba fi sunu maam aadama jugee garab googu dem ba deewaat jiw woowu la sunu borom jëlaat jox ko yenente yàlla Nuux ngir mu ñëw jeer ko suuxataat ko moom melaat na mu meloon. Nuux itam bi mu fi jugee sunu maam Ibrahima la ko sunu borom joxaat moom itam bu war koo jiyaat roose ko melaat na mu meloon. Naka noonu yenente yàlla Muusa jiw woowu la ko sunu borom joxoon ngir mu war koo jiyaat roose ko melaat na mu meloon. Naka noonu yenente yàlla Isa looloo ko fi indi woon ba ci sayyiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama moom loolu rek moo ko fi indi woon ak mboolem gaa yu baax yépp ba ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy sunu wasila jaara fa yenente yi jaaroon rek moo ko fi indi woon. yow doomu aadama naa xam ne amul menn pexe mu la mën a musal du rek dugg ci ker garab googu. garab gi nag comme noonu leen ko waxe woon rek mooy sax ci ndigali sunu borom yi bàyyi ay tereem. ndigal yooyu nag li feek yaa ngi ci rek na nga dalal sa xel te xam ne yaa ngi ci biir yërmaane sunu borom subhanahu wa taala. ndigal yooyu rek moom la yonente yi daan digal seen yoon naka noonu mboolem gaa yi baax yi yépp itam moom la ñu daan digal ña toppoon ci ñoom. ndigal yooyu nag jamono bu nekk moom la seytaane di bañ ku ko jëfee ba tax na ci anam gu ne rek lay dikkee doomu aadama yi ngir bàyyiloo leen ndigal yi ak di leen xiirtal ci tere yi. loolu rek moo waral ñu jublu yàlla ñu di leen wax lu ñaaw ak di leen def lu ñaaw li ko tàmbalee ci aadama ba léegi leen lu nekk rek def nañu ko fi dutul yàlla wax ko fi ci lu ñaaw. xëy na sax lu mel ne ak wuute am na ci anami doxalin yu ndaw yooyu di doxale ak nit ñi waaye lépp rek ñu ngi bàyyi ko ci ndigalu sunu borom subhanahu wa taala. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sunu borom digal na ma xeex yéefar yi ba ñu wax ne amul benn yàlla budul yàlla. nangu ne Muhammad yàlla ko yónni mooy dañu nangu wax ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. loolu rek moo waraloon xeex yooyu ngeen daa dégg yépp rek. loolu nag ñu woon na lu metti lool waaye nag fursa la woon bu rëy ci lislaam maana ak occasion la woon bu am solo te dimbali Muhammad lool ci ab liggéeyam muy ab wooteem ndax sunu borom daf koo digaloon ne ko nga tëral leen ñetti charte yooyu faw rek ñu tëral ko ci seen kaw. ba ca njëkk mooy nañu dugg ci lislaam wala ñuy fay ay lempo wala nga xeex ak ñoom ba ñuy def ci ñaar yooyu lenn. charte yooyu bi ko Muhammad tegee ci seen kaw tax na ñu bari dugg ci lislaam donte sax seen xol nanguwul. loolu nag li ko waral mooy doomu aadama ci boppam dafa bëgg lool bakkanam ak alalam ba nga xam ne lépp lu ko nar a xañ bu dee lu ñu koy duggloo dana ca dugg bu dee lu ñu koy génnloo it dana ca génn ngir musal bakkanam ak alalam. tey bakkan day ko jafee jële ci àddina ak bànneex te yonente bi fekkoon na leen ñu nuur lool ci àddina ak bànneex. ñii di jaamu seen moroomi doomu aadama ñii di jaamu ay xeram waaye nag bi nga xamee nañ ci bari dugg nañ ci diine ji ngir rawale seeni bakkan ak seeni alal it ñu ci bari mujj nañu am ngëm gu dëgër ba xam ne yàlla rek ay dëgg tey ci lislaam rek la mucc gi nekk. loolu lii tax duñu ko mën a xam ci njëlbeen gi mooy woyefal gi ñu koy woyefal nga xam ne sax duñu nangoo diglu koy wax ci diine ji wala sax ñu di ko xool. waaye nag bu ñu tiitee ba dugg ci diine ji di toog ak yonente bi ay jataay mu di leen delloo ci yàlla bu yàggee day dem ba seeni xol nangu ñu jàpp ko ni ñu ko war a jàppee. te bu ñu ko jàppee ni ñu ko war a jàppee rek la cay tegu mooy doon jullit ma sëkk. kon loolu leeral na ne xeex bi ak lempo yi dimbali na bu baax a baax yonente bi ba sax ubbi googu nga xam ne jullit ñi ubboon nañu ko Andalus fursa la woon bu am solo ci lislaam. waaye nag loolu comme ni ñu ko waxee woon rek du caagi ne yàlla yónni ñëpp lay jox ndigalul xeex. boo xoolee Serigne Touba nii nga xam ne mooy sunu wasila sunu borom joxe ko woon ndigalul xeex. loolu nag boo koy xool ci kaw man ngay jàpp ne moo gën a yomb xeex foofu ndax ci misaal rek ki ñu yónni àllub kaañ jox ko ay ngànnaay yu doy ne ko aywa rab yaa ngi noonu xeexal ak ñoom mooy gën a yombale ki ñu yónni àllub kaañ te joxuñu ko ay ngànnaay joxuñu ko it ndigalul mu rey wenn rab waaye la muy def mooy nekk ci seen biir ba noppi nekk ci la ko war rek muy jaamu yàlla ak sàbbal yàlla. Sëriñ Tuuba boo xoolee noonu yooyu ko sunu borom boole loon amoon nañu seeni ngànnaay amoon nañu lépp waaye sëriñ bi mus la am lenn ngànnaay lu dul alquran ak sunna di jaamu yàlla di ko sabbal waaye teewul noonu yi musuñu woon a rafet njort mukk ci ne sëriñ bi dencul ngànnaay ba sax léeg-léeg daanañu xëy na jëlañ ca kawam wari fas
di si kër ga di seet ay gaalam ak i rollanam fu nekk ñu di ko wër di seet ba xam denc na ay ngànnaay wala déet loolu nag dara warul ko woon lu dul sëriñ sa ko kalaame woon ak tubaab bi ndax sëriñ Tuuba bi ñu fiy ñëw booba fee fekkoon réew mi sonn lool po mi bari caaxaan yi bari sëriñ soosu nekk fi jaamuñ yàlla sabbaaluñu ko xamuñ yàlla amuñ yàlla te waxuñu nit ñi ne leen amuñ yàlla waaye dañu leen a bàyyi woon noonu rek ci kumpa gi jàppe seen bopp ay doomi soxna leen féete kaw ci bari buuri ceddo yi ñoom it yor seen dak ànd ak sëriñ di taxawaa lu nekk ñu dugg ca di fooka politique rek naka noonu tubaab bi moom it ñoo ñëw bëgg a dajale mbooloo yooyu yëpp lif leen di leen liggéeyloo ñuy wéy ci ay ndigalam réew mi lëndëm lool te jaxasoo kenn xamul fooy jëm nit ñi jaaxle lool sëriñ si di leen woo buuri cedd yi di leen woo tubaab bi di leen woo bi ñu nekkee ci jaaxle googu nag ci la sëriñ Tuuba ñëw yëkkati loxoom ne ana kon na ma àgg ci yàlla na ñëw ma àggale ko man Ahmadu Bamba ndax booba moom rek la leeru yàlla nekkoon ci moom la leeru yàlla gi nekkoon ci moom njub gi nekk ci moom ngërëmul yàlla nekk ci moom ba nga xamee ne sëriñ bi wax na noonu muy la mu wax ne ana koy ñëw ma yóbbu la ci yàlla murid ya ko déggoon te yàlla ñoroon leen ñoom dañu fa daal di mukk sëriñ sañu toppoon te mënuñu leen a yóbbu ci yàlla dikk ànd ak sëriñ mu dem yóbbu ci yàlla ba ñu demee nag ba loola naqari sëriñ ci ak ceddo yi ci la ñu ko kalaame waat tubaab bi mooy noonu ko fi tubaab bi jël see ba yóbbu ko ndar ba na mu demee ak moom ndakaaru ba nañu ko yóbboo ca Gabon loolu daanaka ñu bari xam nañu na mu demee woon ba tax na du jara baamuwaat ba ko tubaab bi yóbboo nag sëriñ si fi desoon dañu cee amoon mbégte lool daag ci di ñaan yàlla naan yàlla bu sëriñ bi del si ndax li fi sëriñ bi nekke woon da di aw xas wu rëy ci ñoom ndax ab sëriñ boo xam ne nekku ca la ko war bu gisee sëriñ bi nekk ca la ko war aw xas lay doon ci moom loolu rek moo taxoon ñu daan wàcce ay kaamil di ñaan yàlla bu sëriñ bi del si ceddo yi tamit di def seeni pexe tubaab bi di ko yóbbu woon it di def ay pexem te ñoom ñëpp kenn bokk ci woon ak sëriñ bi kenn bëgg ci woon sëriñ bi dellu si te it bëggoon nañu mu bàyyi yóbbu gi mu doon yóbbu ñu ci yàlla waaye taxul seen menn pexe mën a sotti ndax booba yàllaa ngi ànd ak sëriñ bi malaayika yi yaa ngi ànd ak sëriñ bi ak mboolem yonente yi ak mboolem gaa yi baax yi suñu borom jox ko leeruk alquran ak leeruk as sunna mu gàddu raayow lislaam di sonn ci yàlla ba am na mu bëggoon lépp muy ngërëmul yàlla ak dimbali doomu aadama yi sëriñ Tuuba ku sonnoon lool la ci jaamu yàlla moo ki muritam waaye mu gën nañu addina bépp ñee leen te yàllaa ngeen di berndeel lu sedd te yàllaa ngeen di berneel seeni bàmmeel te ci tabbaleel aljana rek lay mujj ak ñoom ñu saxoo faw sëriñ bi ko tubaab bi yóbboo ak goon nañoo moom ci ay ñaawtee foo xam ne lamiñ du ko laal mukk ngir rek buñ ko waxee nit ñi dañu ko dul attan te mën naa waral ay fitna juddowaat seen diggante ak tubaab bi te fitna jooju moom la ci sëriñ bi doon bañ moo waral loolu lépp mu nëbb ko taalibe yi sëriñ bi nag li mu nekkoon moo ki muritam weesuwul ndigal yàlla rek comme ni ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan def moo ki sahabam di boole shariha ak xaqiha mooy taqoolaat julli juróom naafila jàng alquran zikartul yàlla muy noonu ko sunu borom waxee rek ne inna salata tanhi anil fahshai wal munkar wala dikrullahi akbar mu ne julli dafay dañal ay ñaawteef ak i bon waaye sikar moo gën a màgg bokk na sikar yi nag lu mel ne wérdul maquus nga xam ne murid bi da koy saxal suba ak ngoon du ko jëlal benn yoon ndax wérdu woowu ni julli juróom mel ci diine wérdu woowu moom it noonu la mel ci tarixa wérdul maquus bépp murid boo xam ne mën na ko te di ko def na la birne jàpp nga ci lu dëgër te fu ñu limee murid yi fu ne yaa ngi ci biir waaye nag képp koo xam ne mën nga ko ba noppi sàggane ko boo nee murid ngaat yaa ngi ñàkk lu baree bari ci yàlla te it ngir nga mën a mucc seytaan lu jafe-jafe lay doon waaye képp koo xam ne saxal nga ko suba ak ngoon seytaane du man ci dara leer yooyu ak yërmaane jooju andil ko doomu aadama rek moo taxoon sëriñ bi am ci àll bi juróom-ñaari at yu tegal ay weer ngir dimbali doomu aadama yi te booba ba muy dem amoon na fi ak njaboot comme ni ko ñëpp amee te teewul woon mu bàyyi fi njaboot googu gépp ci dimbali gu leen maam Ceerno doon dimbali te loolu lépp taxul sëriñ bi fàtte yàlla benn yoon foo ko fekk mi ngi fees dell leeru sariya ak leeru xaqiqa la mu nekkoon la mu ca doon wéet musula tax mukk mu woyofal ci dara dégg ngeen foofu mu nekkoon ca Maayomba ak jàkkaam jooju mu fa defoon jàkkay sàkket joo xam ne ba mu koy defar moom rek la woon ak kenn ka nga xam ne moo ko ca doon jàppale te loolu lépp fonk julli juróom rek ko waraloon
ba mu fi jógee it gis ngeen jàkke jee mu defaat ci njaareem ak it jumaa ju mag ji nga xam ne moom la defaat ci dëkk bii di Tuubaa ci biir fonk gi mu fonkoon julli juróom moo taxoon bi nga xamee ne tubaab bi yóbbu na ko ba ca biir géej ga waxtu wa dab ko fa mu war koo julli te amul nenn mu mën a def ba julli ko ca gaal ga tey dara jëralu ko muy faat waxtu wa jaral na ko sax bu ca waree ñàkk ba kanam mu ñàkk ko ca te booba sax man nañu ne amoon na ngant ndax ci ay xat-xat la nekkoon waaye rek moo xam ne gaal gii di daw ci kaw ndox mi ci digal boromam rek lay dawee moom it yàlla ko digal mu julli loolu moo taxoon rek mu daal di jël der ba mu yoroon teg ko ca kaw ndox ma daal di génn gaal ga fas yéenee jullee ji waxtu wa ca kaw ndox ma lépp rek ngir fonk julli juróomi rek léegi nag bu ñu demee ba jamono wal bëtiku ngay gis koo xam ne day mën a bàyyi fële julli juróom yi ba noppi di wax ne murid la loolu kon xëy na day leneen waaye nag bokkul ak li ñu Sëriñ Tuubaa daan ko bokkul ak li ñu gis Sëriñ Tuubaa daan ko jëfee sëriñ bi li mu fi nekk lépp dafa daan julli juróom ba noppi di ko digle itam Sëriñ Tuubaa moom julli la def loo képp ànd ak moom ak jàng alquran ak sikartu bi yàlla loolu ku yor Masaalikul Jinaan danga ko fekk mu leer ca naññi sëriñ bi wax na ne mboolem mbir yi fekkoon ay nit di ko def wirdu yooyu yëpp wér na ko muy wirdu Qaadir muy wirdu Tijaan ba ci sax wirdu Saazali ba ni ko sunu borom joxe wirdu boppam muy wirdul maxuuz min allahi taala di wirdu wi nga xam ne mi ngi jóge ci sunu borom jaar ci yonente bi ba yonente bi teg ko ci loxoom moom Sëriñ Tuubaa mu di ko jëfe wér di ko jox képp ku aj ci moom mu di ko jëfe wér boole ko di sikar tur yàlla jàng alquran di ko digle itam ba saxaloon na fi njàngum alquran moo xam ne da ko daan deflu bis bu ne ñu tuddee ko daaray kaamil ba ni mu agsee ci Sëriñ Muhammadul Mustafa mu di ko deflu ba ci Sëriñ Fadlu ba ci Sëriñ Abdul Ahad ba ci Sëriñ Abdul Qadir ba ci Sëriñ Saalih mi fi nekk njàngum alquran mi ngi koy deflu bis set digalul Sëriñ Tuubaa muy loo xam ne sax ay lim lañu ko fay jàng kon loolu it wane na ne Sëriñ Tuubaa ku fonkoon alquran la naka noonu salaatu ala nabi kenn umbaliwul ne Sëriñ Tuubaa daana julli ci yonente bi lu bare bari muy ci kurusam ak ci xalimaam loolu leer na leen nañ muy xasiida yi loolu yéen ñëpp xam ngeen ko ak koor gi nga xam ne farata la nga ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa da koo fonkoon ba daa ko teeru di ko gunge di ko tagg muy yaa xayra dayfin yaa mukrima dayfin yaa sal busharati ak yeneen ba ci sax koor ngat ngay ni ma ko tënke ci bis yi mu tombeel ba wax ne ku xamul ni mu tegaloo nay woor ñett fan ci weer wu ne te koor ci boppam dafa bokk ci dundal ruuxu doomu aadama moo tax mu soy fu ne yëpp daanañu ko def lu baree bari di ko def loo itam seen ñooñ yéen ñi nga xam ne yéen fii ñëw kenn ku ne na seet su fekkee ne digal naa ko lu weesu julli juróom naafila jàng alquran zikar tur yàlla wirdul maqus ak salaatu ala nabi ak koor yooyu nga xam ne mooy koor ngàtt ngay képp ko fi digal lu weesu loolu yi rek na ko wax man li nga xam ne moom laa nekk mooy li yonente bi nekkoon moo ki sahabam gi la Sëriñ Tuubaa nekkoon moo ki muritam tayit sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonente moom laa topp Cheikhu Ahmadu Bamba mooy sama wasila sama digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu moo fi nga xam ne fi laa nekk dara mu fee jëlee itam loolu nag koo xamee noonu la demee koo xamul noonu it noonu la demee loolu nga xam ne moom la yonente bi nekkoon moo ki sahabaam mbooleem gaa yi baax yëpp ca loola la ñu nekkoon ba ci Sëriñ Tuubaa mi itam ca loolu rek la nekkoon te loola mooy jaamu yàlla ak sabbal yàlla jox yàlla sa lépp ba tey itam loolu rek la gaa yi baax yi di tudde ak tasawuf di li ñu séddale ba tey ci ñaari xaaj bi ñu tudde ko shariha xaaj bi ñu tudde ko xaqiqa di ñaari mbir yoo xam ne menn mën na dem bàyyi ma ci def nit ki bu tëbee rek soobu yoonu xaqiqa bàyyi shariha kon loolu dootu tuddati xaqiqa waaye baati rek lay tudd te moo di ak ñeen rek naka noonu itam nga yem ci shariha rek bàyyi fële xaqiqa moom itam biiram du mën a yéen mukk shariha ak xaqiqa dañoo misaaloo ni ñaari juróom nga xam ne boo tegee fii aw juróom faw rek nga tegaat te weneen fukk ya soog a mat waaye wenn juróom kenn mënu koo teg te tegoo ca weneen ba noppi di bëgg am fukk loolu moom doonu lu mën a nekk nit ki faw rek mu boole shariha ak xaqiqa mat sëkk biiram soogay wen loolu bëgg naa yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu xam ne itam mboolem yonente yi ak mboolem gaa yi baax yi amul ci kenn ci ñoom ku fi ñëw ngi tëj bunti jaamu yàlla waaye dañu fee ñëw ngi tëj bunti jaamu yàlla mbooleem ñoom ñëpp jaamu yàlla ak sabbaleel rek la ñu nekkoon ci kaw suuf ba ci gaa yi baax yi ngeen fi mujj dégg yëpp jaamu yàlla rek la ñu fi nekkoon ak di ko digal doomu aadama yi muy ku ci mel ne al cheikhu Abdul Qadir al Jilani ca Baghdad ak al cheikhu Ahmad Tijani ca Maroc ba ni nga xamee ne noonu la seeni mbir di lay baag si fii ci suñu réew muy tariqa yi ngeen fii dégg yëpp rek kenn ku ci ne la mu nekkoon
Sëriñ Tuuba wax ne lu wér-wér la loo xam ne mu ngi jóge ci sunu borom subhanahu wa taala jaare ci yonente bi agsi ci ñoom ñu di ko jëfe wér-wér di ko digal itam ñu àndoon ak ñoom it ñu di ko jëfe wér-wér muy wirdu yooyu nga xam ne moom la leen sunu borom tànnaloon jaare la ko ci yonente mu jox leen ko ñu di ko saxal suba ak ngoon mu di leen jëriñ ci baatin ak ci zahir léegi nag lu bari ci doomu aadama yi teraanga feneen la ñu koy xoole waaye teraanga mi ngi ci sunu borom ubbil la sab xol nga di ko yëg wéetal ko wér-wér di jëfe ay ndigalam doot ni ko ay teram loolee nga xam ne moom la gaa yi baax yi nekkoon nag loolu du fi jug ba mukk ndax loolu ngëneelul sunu borom la te moo koy da koo soob jamono bu ne muy am kuréel boo xam ne ñoom la sunu borom di tànn ñu nekkee loolu ci kaw suuf te kenn du leen mën a jëlee loolu nag képp ko sunu borom dimbali boole la ca waxuma la waxi nit ñi waaye jant bi sax bu fàqoon biddi di rot weer wi xar suuf si di xottiku garab yi di cëppi di tëbaka dal dara waru dëkkee mën a yëngal dara waru dëkkee mën a tee jëlee muy jaamu yàlla ak di ko sàbbaal waxuma la tontu waaye faale sax waroo koo def ki nga xam ne dafa réer mër seytaane téye ko di ko waxloo di ko jëfloo kooku ay waxam danga ko war a yemale ak wi ñii di naaw waruñu daa mën a yàq dara su ko defee nga xam ne yow mi nekk ci ak njub donte dangaa ñàkk barafle ba amatoo dara loo solit nga xam ne yaa nekk ci dëgg te sarale woowu diir bu ñëw rek mu jeex tàkk suñu borom daal di lay wodde ak libaasul xarit ngay diri ko moom na mu la neex ci aljanna nga xam ne sa kër gi lu mu ràpp diir bu ñëw rek suñu borom soppi la ko ay njënn yu rëy te aljanna nga dëkke ko su ko defee kaneen ka nga xam ne jëmul fenn nag nga bañ koo faale te xam ne amul dara lu nekk ci kanam lu dul ay naqar ak toroxtaange rek yoo xam ne fii ci àdduna la koy tàmbalee ba ci bàmmeelam ba àllaaxira ba bu muy daane ci xuri saware waliyaasu billah kooku jëru la ñee jëru la tiit jëru la waxal jamono ji ñu nekk day jamono ju naqaree jaamu yàlla di jamono joo xam ne ñu ci bari ci taxawaale ko politique rek la ñu nekk loolu nag ku ci yàlla musal da ngaa war a sant bu baax fas yéene sax ci ndigal yi bàyyi tere yi su ko defee rek da nga mucc da nga texe da nga am sa ngërëm borom loolu sart yi maa ngi leen koy dollee dénk bu baax a baax na ngeen ko jàpp te fonk ko mu ndigal yàlla yi maa ngi leen koy gën a dénk baax na jërë ngeen def